xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu daan defee saa su ne dañ leen di tënkal li gën a fas ci ay xibaar dañ koy door rek juróom-benni ati kaso yi nga xam ni tey jii daan nañ koy tëj koo xam ni borom ñaari tur yi la waaye tamit teg ci daan ko mu war a fay ñaari millions de francs CFA. loolu yi tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye moom moo def lu ni mel première décision judiciaire boo xam daan nañ koy jël depuis ñu daal di promulguer la loi durcissant la répression des actes contre nature le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye daan nay condamné vendredi ci suba Mbaye Diouf 6 ans de prison ferme assortie d'une amende de 2 millions de francs CFA. bu ñu sukkandikoo ci ay sources ci seen web day moom mii procureur Sall di ko ci woo moom mu xalaat écroué nag ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy jàpp en flagrant délit ci fu jege arène nationale bi. ci loolu yi mbir mi ngi commencé ñaari fan ci weeru avril atum 2026 ginnaaw bi nga xamee ni mbir daan nay weesu Assagna di ab conducteur d'engine lourde dëkk ca Pikine moom mii day moo doon dem ci fi nga xam ni am na habitude dafa dem muy jardin bi nga xam ni moom moo situé à la réserve du Technopole en face de l'arène nationale pour rendre visite à un ami vers 18h. ci la gisee nag ñaari nit yoo xam ne ay góor lañ ñu pénétrer jardin bi waaye ñoom ñii tamit nag daal dem ci ginnaaw garab yi comportement bi daal di nekk ay comportement bu ko suspecté lool moom mii ginnaaw bi nga xam ne daal nay décider kon ngir jege leen discrètement xam lan moo xew bi mu ñëwee moom Assagna nag daal fi wekk na Mbaye Diouf wàccee pantalon am ba ci genou yi en train d'entretenir des rapports sexuels ak beneen waaye joo xam ne kon mi ngi tëddoon ci garab yi. Voyant le témoin approcher, le partenaire prend la fuite. Mbaye Diouf, gêné par son pantalon qu'il avait baissé, ne peut s'échapper. Pour prévenir toute contestation des faits, Sagna filme la scène sur le vif avant de conduire la mise en cause au commissariat central de Guédiawaye. maanaam kon waa ji ginnaaw bi nga xam ne daw na moom Sagna pantalon ci waa kanet ki boog Mbaye Diouf pantalon ci boppam moo taxoon moom ni mu dërë ci waaye Sagna ci la ko filmé ngir nag daal di bañ lépp loo xam ne contestation la waaye ngir mën a am ay preuve ginnaaw ba nag daal mu daal di koy yóbbu ca commissariat central bu Guédiawaye. Dès la première interrogation Mbaye Diouf ab ouvrier la bu am 24 ans dina koy placé en garde à vue ngir acte contre nature daal di koy wax ay droit wam rawatina xamal kon nag daal ab avocat ci boppam mën na koo taxawu ci loolu yi ba tey daal nañ koy diglu moom mii mu daal di xam ne conscient na ci objet ci li nga xam ni moo tax ñu jàpp ko mu ne nag daal je reconnais entièrement les faits et je reste disponible à répondre à toutes vos questions maanaam kon nangu naa ne maa def lu mel te dinaa tontu ci seen laaj yëpp. waaye ba tey nag daal muy wax ci mbir mi soirée bi nan la demee woon mu ni s'était rendu à l'arène nationale pour assister à une séance de lutte devant l'entrée. Il croise son voisin de quartier à Yeumbeul Assane Diop, mécanicien de son état qui n'avait pas quoi payer son ticket d'entrée. C'est ce dernier qui lui propose une relation sexuelle tarifée à 20 000 francs CFA. maanaam kon ci loolu yi nee na ci buntu bi ci la tase ak Assane Diop di am mécanicien bu dëkk ci Yeumbeul xamal kon nag daal moom mi amul lu mu jëndee ticket ngir dugg waaye moom moo ko proposé en relation sexuelle boo xam ne dina ko fay lu toll ci 20 000 francs CFA. ci loolu nag daal muy xam leen ci ñoom ñaar nag ci lañ kon retiré woo dans le jardin attenant à l'arène nationale où le témoin les a surpris en plein débat. Quant à son partenaire, Mbaye Diouf s'est dit prêt à conduire les enquêteurs à son domicile au quartier Afia 3 de Yeumbeul. Il a précisé que la somme convenue n'avait pas encore été versée au moment de l'arrestation. Question sur sa connaissance de la loi, il déclare « Je ne savais pas que c'était interdit par loi ». maanaam kon moom mii nag daal nee na fayagul woon xaalis bi waa ji te mën na leen yóbbu ba këram biñ ko laajee ndax xam na mbir mi yoon da koy tere nee na xam ko woon ginnaaw ba nag daal mu daal di conclure reconnaître na les faits qui ont valu mon arrestation te maa ngi réccu li nga xam ne xew na te maa ngi sàkku tamit ñu daan may yërëm. Après 48 heures de garde à vue, son incident, Mbaye Diouf a été présenté le 7 avril dernier au parquet de Pikine Guédiawaye. Les recherches pour l'interpeller Assane Diop, son partenaire en fuite, se poursuivent. Place sous mandat de dépôt, le procureur Sall di ko pour acte contre nature et outrage à la pudeur. Le prévenu a été jugé ce vendredi matin et condamné à 6 ans de prison ferme, 2 millions de francs CFA d'amende. Mbaye Diouf ci woon kon nekk premier condamné sous la nouvelle législation durcissant la répression des actes contre nature au Sénégal.
kon mi ngi noonu nekk ki nga xam ne kon mën nañu wax ni mooy ku njëkk ñu daal di koy daan ci boobee le mbir di mbirum borom ñaari tur yi. L'affaire Farba Ngom, l'étau se dessert autour de Farba Ngom. Le jeune frère de Farba Ngom commence à entrevoir le bout du tunnel. Il a obtenu le mainlevée des placements sous bracelet électronique sur décision de la Chambre d'accusation financière déjà libre de son mandat de dépôt. En décembre dernier, il bénéficie ainsi d'un nouvel allègement de son contrôle judiciaire, rapporte Les Échos. ginnaaw bi nga xamee ni kon bàyyi woon nañ ko ci weeru décembre moom frère Farba Ngom bii takkal ko bracelet électronique daan nañ amaat na leen ndam lu yees mooy lam bi nga xam ne takkaloon nañ ko ci tànk moom daan nañ am ndamu nag ñu daan koy tekkil. Initialement, rappelle le journal, le juge d'instruction Idrissa Diarra s'était opposé à cette demande de mainlevée. Cependant, les conseils yi nga xam ne daal ñoom ñooy conseil prévenu boobee day mané par Alassane Cissé daan nañ contesté ordonnance boobee devant la juridiction des recours. Finalement nag daan nañu am gain de cause daal di évoquer ay contestations sérieuses sur les charges retenues contre leur client daal di infirmer kenn nag daal ainsi la décision des magistrats instructeurs tout au long de l'instruction. Demba Ngom ci boppam daan nay weddi bépp implication, martèle que ses activités se limitent à la sous-région et qu'il n'avait rien à voir dans les affaires de son frère. maanaam ay activité moom ci sous-région bi la yem te laalewul dara ak mbiru frère am bii di Farba Ngom. L'affaire s'inscrit dans le dossier judiciaire vise Farba Ngom, maire des Agnam et responsable de l'Alliance pour la République APR, place sous mandat de dépôt depuis février pour association de malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics et blanchiment des capitaux. Le dossier porte sur un montant colossal de 31 milliards francs CFA retracé par la cellule nationale de traitement des informations financières du CENTIF. ci cadre boobee Demba Ngom daan nañ koy interpellé en avril par la division des investigations criminelles DIC ci ab délégation judiciaire boo xam ne ab perquisition daan nañ koy amal ci këram. ginnaaw ba jaar fay saisir ab coffre-fort bu amoon 100 millions de francs CFA. Le mise en cause a surtout souligné que ces fonds provenaient de ses activités commerciales. Enquêteurs ci woon nag daal dañoo jàppoon ni moom mii xaaj la boo xam ne kon mi ngi ko jëlee ci frère am bii di Farba Ngom. Poursuivre pour complicité d'escroquerie et blanchiment des capitaux. Demba Ngom mii nag daal daan nañ koy placé sous mandat de dépôt ci fin avril, tout comme son ami et co-inculpé le tailleur Abdou Aziz Kane en décembre. Après plusieurs mois de détention, les deux hommes ñoom ñii nag daal daan nañu am kon ab liberté provisoire assortie d'un placement sous surveillance électronique vers nos lieux. Depuis la procédure évaluée favorablement pour les deux hommes, cette décision de la chambre d'accusation intervient après celle concernant Abdou Aziz Kane, qui avait également bénéficié d'un mainlevée du bracelet électronique en mars dernier. Pour la défense, l'objectif est désormais clair. Après avoir recouvré une plus grande liberté des mouvements, la dernière bataille sera celle du non-lieu afin d'obtenir l'abandon définitif des poursuites contre Demba Ngom, conclut la même source. Abonnez leen ngeen activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.